jërëjëf jigéeni ndeer jërëjëf ndeer keroog ba muy tàkk jërëjëf jigéenu Sénégal jigéenu Afrique ak feneen te sax duma xaar juróom-ñetti fan yi weeri mars ngir de loolu njukkal ndax dama am beneen bis bu xel mën a jàpp te xol di ca tooy ngir def ko kon ma ne ndeer rek ngor fudd jigéen ña taxaw seen ngor daal di yëngu maa ngi lay gërëm yow jigéen mi nga xam ne keroog yaa am fit juróom-ñaari fan ci weeru mars ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ca waalo nga taxaw ne déet maa ngi lay gërëm debbo yow mi bañoon ne sa yaram wi doo ko def fowukaay ndax góor gi nga xam ne deret dong la bëggoon te mu maroon ko bëggoon a àgg ci yow nga bañ ay jigéenu ndeer jigéen maa ngi lay gërëm ci sa ngor jigéen yaa taamu dee keroog ba gàcce taxawee nga dajale yow jigéen say rakk ki mag ngeen tëju ngir yaram ya tàkk ca néegub ñax ndax boobu nanguwu leen noon bi jël suuf si ba pare jël yaram yi ñooñu lañu bëggoon mooy li colonel Julien Désiré Smart bëggoon mooy suufu waalo ak meññeef ya ki may way mooy Linguère Fatim Yamar Xuriyaay Mbóoj nday Linguère Jëmbat Mbóoj nday Linguère Ndatay Yàlla Fatim Yamar Xuriyaay Mbóoj yow mi nga xam ne faj nga damm Balak Amar Fatim Borsa Mbóoj manu bett ca mbettum cagar ñu gannaawu ko jigéenu waalo xanaa du keroog yaa furli ñëpp ñi dee te jiite woon ca xare ba tur yi ñëwaat ci sama xel jaw din ma jaw xooraaram Bakar Jaw Moussa Sarr Fari Diop keroog dañoo ami gaañu xanaa du keroog yaa furli Mangas Boubacar Daaru Mbooj xanaa du yow keroog yaa yëkkati ngorok ña dee woon te jiite xare ba sama xel day dem ci Maalo Njaak Ndongo Jaw xoolal ma Maalo Njaak Ndongo Jaw xoolal ma Bërti Yërim Salma Diop keroog yéen seen xaru ba jigéen ni ndeer tax na ñun ñu nangu sunu ngor te nangu ci sunu biiru ngor deewu ñaar fukk ak juróom benn ya ca des ñoom ñëpp ñu bett leen jigéen ni ndeer yéen a tax sunu naqar di sut jigéen ni ndeer yéen a tax sunu naqar di sut jigéenu ndeer yéen ñanu jàpp yóbbu gànnaar la muy métti métti tey sunu xol sedd na yéen a far sunu gàcce yéen a far sunu gàcce ci yóbbu bañ leen yóbbu fu leen neexut te tëj bañ leen tëj fu leen neexut xam ngeen keroog bu fa mbay de fa pend cuun jóob néewul woon nettali ba dana ñaaw déedéet duma xaar juróom-ñetti fan ci weeru mars ngir màggal jigéen ndax damaa am bis muy 7 mars 1820 juróom-ñaari fani mars ci atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk mu dugg ci sama xel mi ba sànkar nit di ko ci génnee kon maa ne talaatay ndeer maa ne bisub talaata ca ndeer bis ba jigéen ña taxawee ñoom waa ndeer ànd doon wenn say ngir rek ngor du sa ngéem ngir rek fulla ak fayda du sa ngéem keroog la ñu dajaloo ca biir néeg ba keroog la ñu ànd taal seen bopp ndax bañ noon bi agsi ci seen kaw ana ki may way mooy jigéenu ndeer ana ku ko way ki ko way mooy Amadou Baxaw Jaw nga xam ne wayam waay sama mbootu way wii seen sët yi ñi ngi ci seeni tànk kon amu leen lu ngeen di rëccu gàcce ngaalaama yéen ndax jigéen ñi tey am nan seeni ngor jaajëf jigéen jaaraama debb jokkoo njal jigéen docteur Massamba Gueye nay rafet